أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax daan baraq di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy al jawharun nafis fi aqdi nasr al akhdari rais kon mu jàngaloon ñu li war a njëkk war ci mukallaf muy gëm yàlla gannaaw ba it mu jéem a xam ay farataam waaye tey jéem a tuubal sunu boroom subhanahu wa taala tey nag ñu war a tàmbalee ci sarti tuub moomi mu ne kon wa min shurutiha bokk na ci ay sartam moom tuub nadaamatun rëccu alaama ca la nga xam ne faatahu faat na ko minal maasi ci ay moy musjala mu di luñ boyal nee na bokk na ci sarti tuub la ci njëkk mooy rëccu mboolem la nga xam ne defoon nga ko ci ay moy yàlla yi nga xam ne danga ko defoon nga rëccu loo ko doon defee rëccu googi bokk na ci sarti tuub wa niyatun ak yéene fii ma ca la nga xam ne baqiya des na minal umri ca dund ga adama awdihi ñàkka delloom li kulli ma ñel lépp loo xam ne yaduru dana lor bokk na ca sart ya nga yéene ne li des ci sa dund daal duutoo fi defati bàkkaar boobee nga doon tuub te tey ko mboolem li la taxoon di tuub gannaaw ba nga ko réccoo danga yéene ne duutoo ko defati li la des ci sa dund lépp loolu mënta ñàkk mu bokk di it ci sarti tuub wa an yakoona ak mu nekk taarikal isyaani di aji bàyyi mooy ga in kaana nem nekkoon na aasiyan di aji mooy bi laa tawaani ci lu dul yeexe teyit nag bu doon mi ngi nekk di mooy ba léegi mooy googee daf ko war a bàyyi kon bala ngay tuub dangay bàyyi la la tax di tuub ba pare doo ko dem nag tuubi kon bàyyi mooy googee nag mënta ñàkk waaye mënoo nekk ci mooy gi ba pare ne maa ngi koy tuub déedéet danga koy bàyyi ba pare doo ko tuub kon loolu mooy sarti tuub bu dee ne àq jàmbur ajuwu ca bu dee àq jàmbur nag dajaa aju loola dana ko leeral ci kanam kon tuub moom ay sartam mën ngaa jàpp ne ñett rekk la kon mooy la njëkk mooy nga bàyyi bàkkaar ba nga xam ne moo la tax di tuub bu dee nit ki da daan sàcc ñu ne ko sàcc kat baaxul mu ne damay tuubali yàlla la njëkk mooy na bàyyi sàcc ka ba pare muy benn ñaareel ba mu rëccu jëf jooji yi mu daan def te suñ boroom tere ko mu naqari ko ñetteel ba mu yéene ne duutu ko defati mukk waaw bu dee lu mel ne sàcc la nag am na baneen lu ca mën a tegu mooy lam daan sàcc it mu jéem a jégglu seeni borom wala mu delloo leen ko waaye loolu moom dana ñëw ci kanam kon loolu mooy sarti tuub wala lëxoo déddi ko ñeel moom mukallaf taaxiirun ak yeexe aw tasabburu wala muñ lu li tawbatin ñeel ak tuub wala yaqulu bu mu wax ne asbiru dinaa muñ xatta hadaani ba gindi ma saaxibul xufraani boroom njéggal gi fa inna daa naka lii
alaamatul xislaani màndargam gàcceel la. alxislaan mën naa jóge ci alxis yi firi gàcc. mu ne kon maxa saqaawati ànd ak texee di wa raynil qalbi ak ñuuluk xol. inni naka man sëriñ bi axuusu danaa muslu bi rabbi ci sama boroom minhuma ci ñoom ñaar. nee na mu kàllaf wërta yeexe tuub ne daal dinaa tuub waaye daal damay bàyyi ba nàngam loolu ëpp naa def. nee na tuub moom kenn du ko yeexe kenn du ko muñaale déedéet loolu dañ ko war a gaawe. waaw warta toog rek naan daal man daal naa bàyyi ba yàlla teg ma ciw yoon rek yàlla daal bu ko neexee ma tegu ciw yoon maa ngi toog di xaar yàlla déedéet yàlla doxiwut noonu. sa mbiri àddina yi loo ci bëgg dangay dox jëm ca la la koy may waaye doo toog di xaar yàlla. nee na toog naan yàlla daal bu ko neexee rek mu gindi ma nee na loolu moom màndargam ku yàlla nar a gàcce rek nga. màndargam ko nar a texee di rek nga. màndargam koo xam ne daal ab xolam dara leer nekkut ca. te nag maam texee deeg ñuul xol moom maa ngi koy muslu ci yàlla ndax baaxul. wa hakaza niki nii la raddul mazalimi delloo tooñaange ya jamian boole seen yu addu def na ko lim min surutiha mu bokk ca sàrti tuub indal mutii faa ji topp ja. nee na bokk na ci sàrti tuub bu dee ne la ngay tuub ak jàmbur da caa aju ak joojee nag nga delloo ko. nee na loolu day bokk ci sàrti tuub mooy delloo tooñaange yi mu wax. xam nga bu dee nit ki suñ boroom daf ko digal julli mu lànk julliwut walla ñu ne ko làmb ko daa araam te daana ko def loolu bu demee di ko tuubi yoonu doomu aadama nekkut ca. waaw nit ki suñ boroom daf ko digal julliwut mu dem ba di ko tuub bu boobaa yoon doomu aadama nekku ca. bu boobaa kon tuubi sarti tuub day nekk ñett rek mooy bàyyi lam nekke woon muy ñàkk julli mu rëccu ñàkk julli googee mu daan ñàkk julli te yéene ne duutu ko defati. waaye nag bu dee lu mel ne tey da daan jël alali jàmbur sart yële day am ba pare teewul nag nga dolli ca alali jàmbur yooyu nga daan jël nag war nga koo delloo wala nga jéggalu seeni borom bañ baal la ko. loola day daal di nekk ab sart bu mënta ñàkk. moo tax sax mu ne li annahu ngir naka moom fardun farata la fa man tarakahu ku ko bàyyi mu xafifan mbir mu may aji woyofal ko faqad asa mooy na malikahu boroomam. ndax nee na ñi nga tooñoon tooñaange yooyee nga delloo ko àq yooyee nga delloo ko loolu dafa mënta ñàkk. nee na képp koo xam ne nanguwuta delloo tooñaange yooyee ngir rekk woyofal ko jàpp ne garaawut kooku na ko leer ne mooy na yàlla. summal mazalimu topp tooñaange nag atat dikk na xismay ni di ñaari xaaj amwaalan ci alal aradan ak ci der bi xayri may ni ci lu dul nar. nee na tooñaange yi nag dañ ko séddale ci ñaari xaaj. tooñ gi nga tooñ mbindeef mi sa moroom mbindeef mën naa aju ci alal mën naa aju ci deram. mën nga ko tooñ ci alalam mooy lépp loo xam ne ak moomeelam la rekk day dugg ci alal. lépp loo xam dafa aju ci jëmmam nag moom loolu day dugg ci deram. bu ko defee dana la wax benn bu nekkoon na nga ca war a taxawee. fal yardu di na delloo
way wi nag maanaam li ci toppa tax waaye fal yar dudd mooy nekk wax ja na delloo al amwaala alal ya lil arbaabi ñeel seeni boroom in wujidoo neem fekkeef na leen ak dëhra ci jamono bi lartiyaa bi ci lu sik sàkk nee na bu dee danga jëloon alali jàmbur nga di ko tuub nag war ngaa delloo alal ja boroom bu dee ne boroom mi ngi dund te nga xam fam nekk war nga ko delloo alalam joojee bu la ko jéggalee muy noonu bu ko jëlee it nga xam ne alalam la summa izaa lam yujadoo te topp neem fekkee fu leen jamono fal yardu na delloo li waari siihim ñeel seeni way dondu bilaa taraddudi lu du dengi dengi bu dee ne waaja moom nekkatu fi bu boobaa na dem ca ña war a dondu alalam bu ko defee mu jox leen ko ndax nit moom bu fi nekkatut ña koy dondu ñoo moom alalam mi ngi mel ni ki yoroon bor rek te ka nga ko war a fay jóge fi dangay koy jox ña ko war a doon kazalika ki jël alali jàmbur it ci lu ko neexut bu dee tuub ba di ko delloo it bu dee kam koy delloo nekkatu fi na ko jox ña ko war a doon summa idaa lam yujadoo te topp neem fekkee fu leen jamono te saddaqa na saraxe xanu walis ñoom biha ci moom alal ja kaza niki nii xakaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaqoqa dëggal na bu dee nag ña nga xam ne ñoo war a dondu alalam nekkatuñ jamono wala sax xamoo leen kon bu boobaa dangay jël alal joojee nga saraxe ko wala sax nga saraxeel leen ko waxe ko noonu ndax sarax bi du sab sarax yow waaye seenub sarax maanaam danga leen koy saraxeel moo tax mu ne tasaddaqa anhum loolu mooy bu dee ne ki moom alal ji nekkatu fi ña ko war a doon it xamoo leen wala ñoom it nekkatuñ fi bu boobaa kon nga saraxeel leen mu ne wayastaxillu dana sàkkoo daganlu kulla xirdin bépp der akala boo xam ne lekkoon na ko bi xiibatin ci jaw aw xadfin wala xaste aw chatmin wala ŋàññi jalaa feeñ na in kaana nem nekk na xaadiran di aji teew nee na nag bu dee ne waa ji moom danga koo tooñoon ci deram moo xam danga koo xasoon moo xam danga koo saaga woon moo xam danga koo jëwoon moo xam danga koo fenaloon bu dee ne waa ji moom mi ngi fi di dund te nga xam fam nekk dangay dem nga tuubal ko jéggalu ko wa amma in fuqin daal neem ñàkkeef na ko fal yukthiran kon na baril xayran aw yiw la'allahu ndax lee moom yeji dana am shay an dara loo xam ne yu addi dana joxe xaq kullihimu xaq képp ci ñoom bi ci moom mustaghfiran di aji jéggalu te wal yarju na yaakaar afwa rabbihi jéggalu boroomam bu dee ne boroom alal ji wala kon ki nga xam danga yàq deram kooku nekkatu fi xam nga yàq der moom du lu ñuy dond ba nga naan damay dem ci ña ko war a dond jéggalu leen déedéet bu boobaa kay lenn kese fi sax lenn kese moo fi sës la ngay def ci aw yiw bu dee benn la nga yokk ko ba pare di jéggalu yàlla di ko jéggalul moom it ndax xëy na bu ëllëgee nga am loo ko fayee waaw loolu rekk moo fa sës waaw mooy bu dee ki nga yàq deram kooku nekkatu fi bu boobaa kon la nga mën rekk mooy loo daan def ci lu baax nga yokk ko di jéggalu yàlla yow ci sa jëmmi bopp moom it di ko jéggalul yàlla di ko ñaanal daal tey nag yaakaar ne suñu borom dana la jéggal loolu nag lu mat a xam la rawatina ci suñu jamono ji nga xam ne mën nañu toog ci internet yàq deru nit wala rey sax nit ci deram rek wax ko loo xam ne daanaka
ñàkk a dund dana ko gënal ak dund nag bàkkaar bu rëy rëy la rawatina nag nga wax ko ba pare nag waaja jaare fa sax daanaka sukuraat ba dee loolu bàkkaar bu rëy rëy la te it nag maanaam kii dund sax man ngaa dem jéggalu ko moom mu jéggal la waaye nag ki fi jóge moom mooy xaw a doy waar loolu it lu mat di bàyyi xel la suñ borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiix ñu taysiir xiirtal ñu ci ak njub te saxal ñu ci waaye musal ñu ci tooñ ko ak tooñ suñu morom kon foofu lañu taxaw ci suñ jataay tay bi incha allah jataay bi ci topp yi dana jàngale mukallaf ba tey yi nga xam ne moom lañ koy moytandikuloo lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sante lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu